seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñu bokkal Serigne Touba ginnaaw bu ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd ba ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiir te di ko ñaanal lépp lu mu naal ci yoonu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba sunu borom may ko mu àggalee ko ni mu ko bëggee te mu ànd ko mbooleem taalibe yëpp di ko ñaanal tamit sunu sëriñ bi nga xam ne moom nañu yàlla sunu borom booleel muy alhaaji sëriñ Tàkko Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moom it suñu borom yàggal ko ci suñu kanam ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ Touba sunu borom may ko mu àggalee ko na mu ko bëggee te ak ànd ko mbooleem taalibe yëpp ci teeweeg bakkan kon ñoo ngi rafetluwaat bu baax ci suñ teewaay gi nga xam ne teew nañ ko ci bërëb bu màgg bu tell bii nga xam ne amuñ lu dul moom ndax dañuy wax ne nit bu la yilifee la mu am te muy bëgg mooy war a doon sa bëgg te loola rek ca nga war a jëm ndax amuñ lu dul alhaaji sëriñ Tàkko te moom lañu yàlla sunu borom booleel muy suñu buntu ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba kon bu amee bërëb bii di fi dundal guddi gu mel nii ci jotaay bu mel nii nga xam ne noonu rek la ko maamam Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba doon defee kon mel na ne Mbàkke wàccut yoon wa kon tamit yàlla nañu yàlla teg ca yoon wa ñu topp ko bañ ko wàcc ñun ñëpp ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba saytaane nag day faral di fëkk xel waaye saa su ko defee nañu delluwaat te jaat ju jéem a xool fa ñu jëm te Cheikhi Bamba wan ñu ko muy yoon wa nga xam ne moo gën a jub tey jii nag mooy guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu amee lu mel nii ci diini moo ko wane na am yeneen yonent jaaroon nañu fi waaye ñun yàlla ci aw xeetam la ñu boole te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ak sant yàlla la ndax it nit ku ne judd na doon laneen waaye bu ñu yàlla dimbalee ñu judd doon ay jullit ak sant yàlla la jullit nag paasewul lu dul gëm yàlla gëm ab yonentam na ko Serigne Touba leeralee xëy na xataa yu waxtu yi dañu dul may ñu matale ko waaye kon ñu eggale lépp ba mat naka noonu it sama biiri wax may jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ci suñu kanam kilifa donte ne mënuñu ko ñu jéem rek jëfandikoo li Serigne Touba xaada lahullahu maxtaaraloo wax ne ndigal lëndëmuk fajar la ci leer rek la jëm waaye lu dul ndigal timit leeru timis la ci lëndëm rek la jëm teg ce ne na ngeen topp ndigal te bañ a topp am xel ndax ndigal du bàyyi ko lu dul fa yàlla sunu borom te am xel ca saytaani rek lay daal di bàyyi ko yàlla nañ ci yàlla musal moom mi nga xam ne ku mooy yàlla moo la ko defloo ak nag sa sababu bopp boo xam ne yaa ko defal sa bopp tey ku ne xam ne mooy guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bis bu sell bu màgg boo xam ni ay njariñ ñëw na ci lool te bëri ci lool ba nit lu mu ca def lu mu néew wala loo ko def mu ànd ak pëstéef dundide ko tax suñu bi sunnati comme ni ko Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba waxee loolu njariñ la yal nañu yàlla may te yiw yooyu ñu bokk ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax ñu daje fii di def lii ba mel nii yal nañu yàlla fayal Serigne Touba ngën gi fay ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la doon liggéeyal ba yàlla may ko loolu mu ko may salaatu sitta la wax bi mathi sitta taatihi battama attisaa i ndaxam Serigne Touba moo mën a jug di wax loolu yonent bi asama kon ñi nga xam ne dañoo yaakaar Serigne Touba te doy la woon kudul Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mi ngi judd ci weer wi ñu nekk muy rabihu awal di fukki fan ak ñaar ci weer wi ñu nekk ca Makka yaayam mi ngi tuddoon Amina baayam bu tudd Abdullahi wax nañu ne diir bi nga xam ne mi ngi nekk ci biir waajuram diggante boobu baayam Abdullahi ci la génn àdduna ci benn commerce mu doon def dem ci benn dëkk maanaam di def loolu ñuy wax tukki bi mu demee wax nañ ne booba yonent bi gëneegul jamono waaye booba mu dem di def benn commerce yi fa la yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy def lépp jël bakkanam ci tukki booba foofu la daal di yem xam ne yonent bi kon mën nañoo jànge ci ab dundam ne fekku fi waajuram wu góor naka noonu tamit bi mu demee ba gane jamono waajuram wu jigéen bootoon ko te dem ci dëkk yooyu nga xamante ni fi la ñu denc waajuram bu góor woowu dem ngir siyaare barab yooyu te wax ne mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lañ nekk ngir ñu dem seeti barab yooyu mu seetaale siyaare barab yooyu mu seetaale ay mbokkam bañ demee dox lañ doon dox ba dëpp wax nañ ne moom soxna Aminata moomu ci yoon woowu la ko yàlla suñu borom moomee ñu denc ko ci dëkk boobu te wax nañ ne booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom benn at rek la tolloon ñi ngi lay nuyu bu baax te di la dalal di la wax yàlla nga fi yàgg loolu te wér di sàkku ci mbooloo mi yëpp ñu wax ko
nga xam ne tamit bi mu demee siyaare xablu borom këram boobu ngir yóbbaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu seeti mbokkam yi nga xam ne ñoo dëkk foofu bi mu dëppee ci la ko feebar daaneel moom soxna Aminata moomu wax nañ ne foofu la ko yàlla sunu borom moomee moom tamit ñu daal di koy denc ci diggante boobu booba yonent bi wax nañ ne ci juróom-benn at la toll. jëbéer bi nga xam ne moo àndoon ak soxna soosu daal di koy indiwaat ñu yóbbu ko ci Abdul Mutalib te mooy maamam mu yar ko wax nañ ne moom tamit diir bu gàtt la def ak moom ndax ñaari at rek la def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yar boobu moo ko doon yar yàlla sunu borom mi nga xam ne moo tëliwul dara daal di jël bakkanam yar bi tamit daal di delluwaat ci Abu Talib mu yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne lu ci bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la nekkoon di ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mën a jàngee ci moom ne bu dee exemple rek la ñuy wut maanaam li ñuy wax royukaay matoon na ko ba mu jeex tàkk ndax bu dee jikko yu rafet la ñu soxla ci nit lépp boo xoolee ci moom fekk ko ca ndax jikko yu rafet rek ci la nit ki mën a melokaan woo xam ne kenn du ko jéppi te kenn du toog ci jotaay benn yoon ba kenn jéppi ay jëfam wala mu toog jotaay ba kenn bañ ko jox war ma bañ koy jox ndax mag ñi dañuy wax ne nit mën naa am xam-xam ñu boole xam-xamam ba ak moom toroxal nit mën naa am alal ñu boole alal ja ak moom toroxal mën naa am daraja lool ñu boole moom ak daraja ja yëpp toroxal waaye ab yar nit ku ne xam na ne kenn mënu koo am ñu boole la ak sab yar toroxal kon tamit nit buy roy day roy jëmm joo xam ne melokaanam dal na xelum ñëpp te it jikkoom doy na ñëpp kon loolu bu yee royukaay lañ bëgg xëy na buñ koy wax mën nañ koo jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit ak suñu jàmbaar ji nga xam ne lu ñu mën a am ba tal suñu bopp tey jii ci moom la ko yàlla suñu borom jaarale ni ma ko waxee léegi rek moom dafa salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta muhatti saa yi ku yàgg a dégg way yooyu Serigne Touba di wax xam ne léppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëme woon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom buñ ko doon wax tey jii mën naa ne duñ fi jóg ndax ab yu am solo la yoo xam ne si nii ku ko jël te aw ko di nga mën a jëriñ ci àdduna mën a jëriñ ci àllaaxira fa nga xam ne fa la ñëpp soxlaa ak jëriñu ndaxam jëriñu àdduna am na solo lool waaye ni ko joj àllaaxira faw xaar mënooy su ko misaal yàlla nañu yàlla may ak dégg ak topp ba saa suñu jugee di dégg jikko yu rafet yooyu man caa aw ba jëriñu ci suñu njaboot jëriñu ci bi jaahi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci Baye Abdou Moutalib moom nga xam ne mën na ay jikko yu rafet tax nag te booba nubooyu ko sax feeñu gudul ci moom waaye ay jikko yu rafet yu nekkoon ci moom yoo xamante si nii ku jaxasoo moom di nga ko xam ndax wax nañ ne am na benn jaam boo xam ne dañ koo jàppoon ci benn xare joxoon ko soxna Xadija mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencoon bi nga ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ab jaam nekk ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waajuram bu góor jugee di topp ngóor soos yi ba laajte ko ñu ne mi ngi màkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw laajte ba dugg ci biir kër gi bi mu ñëwee daane ko sama doom dama koy topp ñu wax ma ne mi ngi fii ci yow ma ñëwoon doon ko jot si yonent bi daan ne ko dañu koy woo bu ñëwee bu ma tànnee nga bàyyi ko fi bu la tànnee yow nga yóbbu ko ci ludul ngay joxe ak pay nee nañ bi doom ji ñëwee si yonent bi ne ko ndax xam nga kii mu ne ko waaw kii de sama baay la mu ne ko ndax xam nga kii mu ne ko waaw kii de sama nijaay la yonent bi daal di koy wax ne ko ñoom de dañoo ñëwoon ngir jot si la ma bëggoon boo leen tànnee ñoom ñu bàyyi la nga dem boo ma tànnee man tamit ñu bàyyi la ko fi waa ji daal ne ko wallaahi du ma tànn kenn ci sa kaw baay bi daal di tiit ndax jàppoon na ne bu doom ji ñëwee du jël kenn ku dul moom mu ne ko ah ba tax na da ngay tànn ak njaam ci sa kaw waajur mu ne ko kii li ma gis ci moom ci ay jikkoy rafet gisuma ko ci kenn kon tamit foofu mën nañ fay jàngee ne li Serigne Touba di mën nañ fay déggee li Serigne Touba di wax ne nit ki doo def foo gis bëgg koo yar waaye na ngay def mooy da ngay yar sa bopp ba ko la gis xemmee ma yaru yal nañu yàlla may ak dégg ak topp bañ jëriñu ci wax jooju bu baax a baax ndax tamit buñ ko déggee te jàppuñ ko man na xam dégg ni ko mag ñuy waxee ci nopp la waaye lay diglu mooy am xel ndax it bu ñu toogee di wax rek te la ñu wax lu mu am njëriñ te ku koy wax lottu ci lool waaye bul xool lottu kay wax xoolal njëriñu la mu wax nga jéem koo jàpp te jëfe ko ndax nit kuy dund ko ne bëgg nga jëriñu àllaaxira ak jëriñu àdduna te mën nañu wax ne njëriñul àllaaxira moo ëpp njëriñ fuuf jooju àdduna ji bi mu waxee loolu nga xam ne loolu ci lañ ko bàyyi wax nañ ne moom bokk na ci njëkk a gëm woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nattu yoo xamante ni ay noonam daanañ ko teg ba wax ne ku ñu wax Ummu Jamil doomu soxna si Abu Lahab la woon yoon wi nga xam ne fi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaar di dem ci kaaba gi wala muy dem foofu dafa daan gas ay kàmb di fa teg ay taxas ngir lan bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa su jugee loolu mën koo gàllankoor ba du def li mu bëgg a def kon tamit loolu war nañ cee jàngee ne jullit
am nattu lu mu tiis war nga caa muñ te xam ne lii ndogalu yàlla sunu borom la. ndogal mënta nit ki mënoo nekk ci àdduna di dund chaque jour sa dund nga am la nga ca bëgg a am ci mbégte. naka noonu bu ñu xoolee ci diggante ñaari xare yi nga xam ne yonent bi jot na ko xare xam naa lii ñu wax dañ koy tënk rek ndax xataayu waxtu yooyu muy xare Badar ak xare Uhud. ku ne xam ne xare Uhud li tax yéefar yi gañewoon jullit yi mooy ñàkk a topp ndigal buñ ñàkk a topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan koo moom àdduna te ku ne xam ne loolu amul njëriñ. xale Badar tamit la tax ñu mën a am ndam loola ñu am ci kaw jullit ya mooy ndigal lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax def ñu topp ko. ndax loolu tamit dinañ jànge ne adduna kon ñaar yooyu la génn nattu ak bànneex waaye lu ci ñëw na nga xam ne lii lu bàyyi ko ci yàlla suñu borom la nga def ko nga muñ ko kem sa kattan ba yàlla suñu borom di teggi loola. wax na ne foofu tamit ci xare Badar bu bi muy defar sàpp yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ku taxaw bi mu ñëw di defar sàpp yi di def nii ba ñëw gaañ kooku ci ab biir waaye ne ko yow yonent bi gaañ nga ma de gaañ nga ma mu ne yonent bi ne ko waa léegi nag mu ne ko kon damay fayu. bi mu ne noonu bi mu waxee ne damay fayu yonent bi daal di wokk mbubbam ñëw ne ko fayal waaye waa ji bi mu ñëwee defut dara dafa jël loxoom daal koy teg ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di teg loxo bi daal di yëkkat daal di fon mu ne ko lii nga def lan nga ci jublu mu ne ko damaa xam ne maa ngi jëm ci buntu dee te bëgg lii may def soowee ma foofu. kon tamit war nañoo xam ne nit ki saa soo nekkee si àdduna war ngaa sax ci loo xam te ni bu ab dogal ñëwoon ci yow tamit fa nga jëm say mbokk dinañ am ci yow yaakaar ju rafet yàlla nañu ko yàlla may bi jeexi Cheikh Ahmadou Bamba. bu ñu bëggee tamit roy ci jikkoy rafet comme ni ma ko waxee woon ba léegi nañu xoolaat yonente boobu bu baax a baax ndax moom la ñu yàlla wàcceel ñun ñii ñoo tombee aw xeetam. wax na ne nit yonente dina fi ñëw woote ba dem lu ndaw ci ab kuréel ñoo koy topp waxaat tamit di nga gis koo xam dina woote ba dem lu man ñetti nit ñoo koy topp waxaat tamit daan di nga gis ku woote ba dem la koy topp kenn du ko topp. nee na ba mu waxee ñu ne ko gestu nii mu gestu gisul dara mu gestu gis mbooloo moo xam mbooloo mu bëree bëri mu laaj ñu ne ko ñii mbooloom Seydina Moussa lañ ba mu gestuwaat gisaat mbooloo moo xam ne moo gën a xumm moom ñu wax ko ne ko lii mooy sa mbooloo. kon tamit rafetal say jëf dana tax la nga bëgg ci yàlla ak yonentam nga mën koo am yàlla nañu yàlla may lépp lu ñu dégg ci lu baax ñu mën koo jëriñoo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit xëy na ni ma ko waxee woon léegi rek bu ñu doon wax ci li nga xam ne mënees na koo topp ba jëriñu ca yaakaar naa du fi xaj ndax waxtu wi xam na tey mënuñoo nekk ci suñu biir kanam kilifa di xaabaabal boo xam ne si daanaka mën naa dem ba lañ ca bëgg dëgg mën nañ ko ba am ndax li ñuy def xëy na mënewuñ ko sax dañu ko defloo rek waaye dañoo jubloo rek jëfandikoo loolu ñuy wax ak diinu nasiha maanaam diine du laabire ndax looy wax am na ku lu ko gën a xam ne fa waaye am na koo xam ne amaana xam na la ngay wax waaye xamin wa nga mën a wax ba mën caa dégg loolu nekkul ca moom. kon tamit bis bii guddi gii nañu jàpp ne lépp lu ci waaye def rek ci njëriñ man nga ko man lépp lu ci waaye def rek rëccu doo ko rëccu benn yoon ndax defoo ko foo xam ne si da nga koy sànq wala dara. kon tamit gën a góorgóorluwaat bu baax gën a xoolaat li nga xam ne ni moo ëpp solo ñu nekk ca ci jéem a dund ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko defee li ñu bëgg ci yu moom ak li ñu bëgg ci Serigne Touba lépp mën nañ koo am ci lu dul maanaam Serigne Touba dafa wax ne guddi gii loo ci def lu mu toll ne ab dërëm sax loolu bu ko xeeb ndax nee na boo ko defee di nga mel ne ku teewe xare Uhud ak xare Badar te xam ne xare yooyu yëpp ku ko teewe yiw ya nga am boo defee lu toll ne ab dërëm ci guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga am lu toll loolu kon loolu lu ca waaye def yaakaar naa du looy réccu wala dara. kon tamit loolu ay njëriñ la yoo xamante si nii xëy na bu ñu ko toppee li ñu bëgg mën nañ ko am ni ma ko waxee woon léegi rek ci lu loo xam ne ab coono lay doon. kon tamit loolu ab jàngat la bu baax a baax ñu gën koo toppaat bu baax rek ndax xam ne yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom rafet na loolu waaye tamit noonu natt yi nga xam ne noonu doon nañ ko teg ak lépp mu koy muñ ngir lan ngir bëgg a taxawal diine islam ba wax ne suur bi mu njëkk a taxawee di woote di wax naan yaa sabaha mbooloo mépp daw ñëw wuy si ko bi mu ñëwee bi mu waxee ba pare ñëpp dañ koo tontu lu nooy waaye ki nga xam ne moo ci tontu bu dëgër mooy Abu Lahab ndax wax ne nga ne ko tuskare ñeel na yow Muhammad ndax danga ñoo bëgg a bàyyeeloo lii nga xam ne moom la suñu maam yi daan dund te fekk booba xamaguñ ne sax kii yonent bi yàlla wala dara waaye lañ ci jubloo ngir dëngee wala ak jéem a def loo xamante ni ndax nit moom mënoo ñëw rek la nga bëgg a taxawal muy yoonu jub nga ñëw rek def ko ñëpp manees la koo nangol kon loolu tamit war nañ cee gën a sukkandikuwaat baax te xam ne lépp lu ñëw rek dogalu bi yàlla suñu borom la moom lay neex mu teg la ko moom lay neexit mu teggi la ko
wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas basiran wa nasiran walakinna aksara annaasi laa yaxlamuun. yàlla da koo wax ni ko na nga woote te bégle te ngay xuppe. ndax it nit bu fekkee da nga koy woo ci dara dafa am ñoo xamante ni bala ngaa mën a jëriñ ñoom da nga leen di bégal. dafa am ñoo xam ne bala ngaa mën a am ci ñoom dara da nga leen di xupp bañ mën a xam ne lii lu dëgg la ñu doon di jaaju ci loolu daal di tege ci yoonu njub. yàlla nañu yàlla suñu borom gën a dimbali bu baax a baax. xam naa dama koy yemale noonu ndax wax ji dama koo xaw a tëri lool di jéggalu bu baax tamit di ñaanal suñu sëriñ bi nga xam ne moom la ñu yàlla suñu borom booleel muy Alaaji Sëriñ Tàkko di ko ñaanal yàlla suñu borom dolli ko xéewal ak kattan yokk aw fanam ba li mu bëgg liggéeyal Seexuna Seex Ahmadu Bamba suñu borom may ko mu àggale ko bi jaahi Seexuna Seex Ahmadu Bamba. ma am loo xam ne xawoon naa ko xalaat tuuti ma ne naa ko wax ma ne ko nee naa la yaa xay te naa la yaa way nee naa la yaa jub yow Seexi Tàkko jox nañ la suñ xol te def la suñ mbër te fat la te dëkk say kër yow Seexi Tàkko yow yaa di jàmbaar yaa dondu say maam fa Bamba di maamam fallu di baayam yaa doon di baayam yow Seexi Tàkko nee naa la war góor yaa jëfi góor yaay kenn yaa wóor yow Seexi Tàkko na ñëpp jàpp ci kii ñu bokk muy Seexi Tàkko te bañ di sikk liggéey bi moo ngi ku bokk ñoo ngi ñëwal te jàpp ñun ñëpp a bokk yàllaa ko ñor moom akub sëriñ moom daa maanu daa wóor yow Seexi Tàkko jox naa la saa xol man mii di abdu loo wax ma topp yow Seexi Tàkko wallaahi yaa gën yaa maandu yaa baax yaa sell yaa raw yaa taaru yaa gën na ñëpp maase di wax ne jaajëf may dégg muy biir ci Seexi Tàkko ku wax ko yàlla fulal sa fan wii mu yokk ngay raw yow Seexi Tàkko wallaahi Mbàkke maa bég ci yow mii maa waaru maa yéemu yow lii sa jëf ji wallaahi Mbàkke maa waaru maa bég maa jokk Mbàkke te jàpp tey dox man maa ngi sagroon nga wax ma may dox nga yónni may daw te jëkki ay jëf nañ wax ko waaw góor moom Seexi Tàkko nay biir ba may wiir moom Seexi Tàkko nay dégg muy yiir bu kenn koy riim nañuy wax ca kaw lii mooy Seexi Tàkko xalaat ci am xel yaa ma ko digtel ne fii ma toog tey laa fente wii way wallaahi lii man nekkul ci ay bit du daa walay xalim tusul ma koo yit man fii ma toog rek laa xalaatee lii wax la ko yaa jub yow Seexi Tàkko kon naa fi yam man seneen ma del si waxaat la fii tey lu ñëpp naa ciy